حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد mbokk jullit yi ñoo ngi dénk sunu bopp ragal yàlla di leen ko dénk di wax ne as-saaxibu saaxib mooy ab àndandoo dafay xëcc ci nit yóbbu ko ci aw melokaanam bi maanaa nit ki képp ku muy àndal nam mel rek noonu lay mel. loolu moo tax bariwaana koo xam ne tey ku texee di la texee dem googi ma ngi ko bàyyi ko ci àndandoo boo xam ne baaxul mu ànd ak moom toog ak moom. bariwaana jëmm joo xam ne tey ma ngay xalambaayu ca sawara du faatu du dund te fa mu ko jële mooy toogaale koo xam ne ànd ak koo xam ne xaritoo koo xam ne dafa nekk nit ku yées nit ku baaxul. bariwaana jëmm joo xam ne xaw tuutu mu tegu ci siraatal mustaqim nekk nit ku jub waaye fa mu mujj mooy yàqkat yi alak ko ba mujj mu bokk ci ñi nga xam ne waa sawara la ñuy doon ëllëg wal iyaasu billah. misaal yi bari na lool. xoolal jëmm ji ñuy wax Imran ibnu Xittaan jëmm la joo xam ne ca taabi'uuna yi la bokkoon. nit ku baax la woon ku bokk ci waa ahlu sunna nit ku siyewoon xam-xam ku ràññeeku lool. waaye lan moo xew ci ay mbiram jigéen a ngi nii joo xam ne dafa fetteerlu woon ànd ak xawaarij yi nekk jigéen ju yàlla dénk ab taar. Imran ibnu Xittaan mii la muy baax baax mu ne dama koy takk ngir jële ko ci lim nekk yóbbu ko ci ak mbaax waaye fa mu mujj mooy jigéen jooj yi daf ko xëcc yóbbu ko ca loolee mu nekk di aw yoon woo xam ne wu ñu ŋàññi lan ba Imran ca mbaax ga ca kawe ga ca dayabam amoon dem bay jam di ayibal saxaabi yi bu màgg boobu ñuy wax al imam Ali ibn Abi Talib bal dem bay tagg ki nga xam ne sax mooy ka ko rayoon di Abdurrahman ibnu Muljam ay tagg yoo xam ne yu yéeme la boo koy jàng ni ko al imaamu az-Zahabi indee yaa darbatan min taqiyin ma araada biha illa li yabluga min dil arshi ridwana inni la adkuruhu xiinan fa axsabuhu aw fal bariyati inda allahi mizaana. di tagg ak ragal yàllaam nee na rey goog yi mu ko rey sax loolu defu ko lu may ngir sàkku ngërëm ci borom aras. nee na man bu ma koy fàttaliku sax di ko xoolaat damay jàpp na mooy ki gën a matal ci mbindeefi yàlla yi ak maandute wal iyaasu billah. te moo na jëmm la woon delluwaay la woon ci xam-xam delluwaay la woon ci ak mbaax. loolu lu ko indil mooy jaxasoog jëmm joo xam ne baaxul. kon mbokk yi àndandoo nu mel rek kami àndal noonu lay mel. waaye itam ca wet ga nit ki nga xam ne dafa baax ñaare bari waana ku ñu gis koo xam ne yàlla da koy def mu nekk nit ku texe yàlla da koy dondloo ëllëg ay aljanna yàlla da koy jéggal ay bakkaaram yàlla da koy suturaalal ay ayibam. lu ko waral mooy dafa doon toog ak di jaxasoog ñoo xam ne ay nit ñu baax lañu loola jural ko loolu. mbokki jullit yi ab àndandoo dafay xëcc nit daf koy yàqal aw melokaanam yóbbu ko ca ne mel moom loolu lu leer naññi la. waxtu woo xamee ne nit ki muy àndal dafa nekk ab jullit boo xam ne bu baax la loola da koy yokkum ngëm yàllaam dëgër loola daf koy xëcc jëme ko ci jëf yu baax. waaye waxtu woo xamee ne dafa nekk nit koo xam ne dafa wan ginnaaw yoon wu jub wii di as-siraatal mustaqim képp ku ci ànd ak moom it dalay yóbbu ci melokaan woowu nga nekk. loolu moo tax al anbiya alayhim salaam yitte woowoon nañ ko lool. Muusa alayhi salaam ba mu demee ba gis na ñii ànd ak moom rax ko day am na ci ñoo xam ne ñu dëgër bopp lan ñu fetteerlu lan ñoo xam ne bu nekkee seen biir danañ ko yàqal daa ñaan borom tabaraka wa taala mu séparé leen ak ñoom
ndax lan seen ngëm yàlla dafa faible seen yaqiin ci yàlla ne yàlla dana leen dimbal dafa faible ba tey dañoo mooy yonent yàlla Muusaa lam leen digaloon. borom bi nee na qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi man day mënalu ma dara sama bopp lu may xanaa Haaruna mii ma àndal nga xam ne moom lu ma nekk ma nga ca. fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin ñii nga xam ne dañuy ay nit ñu kàccoor ñu génn ak topp yàlla nag ma séparé ak ñoom. fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin lu tax mooy yëg na ne jaxasoo ak ñoom daf leen i xëcc daf leen i yàqal. loolu moo taxoon ñu gisoon alxalil Ibrahim yonte yàlla Ibrahim alayhi salaam mu doon beru aw nitam beddeeku leen di wax ne wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi man dama leen i beru yéen ak li ngeen i jaamu wan leen ginnaaw te dem jaamu ji saa boroom ñaan saa boroom. wa qaala inni zahibun ila rabbi sayahdiin borom bi subhanahu wa taala teral ko borom bi subhanahu wa taala faye ko fay goo xam ne gu rëy rëy la falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. loolu li muy tekki mooy ku bàyyi dara ngir yàlla suñu borom tabaraka wa taala dana ko fay ba wis ko yàlla dana ko jox lu gën loolee nga xam ne moom la woon ginnaaw. mbokki jullit yi jaxasoog nit ñu baax am na solo lool. xoolal borom xam-xam bi nga xam ne ku dégg fiq la ku xam diine la keroog ba jëmm ja newee ne ko rey naa lu toll ci téeméeri bakkan ndax am na loo xam ne mën naa dox sama digganteeg tuub daf na ko waaw mën ngaa tuub bu baax a baax demal ci suuf sàngam ak sàngam boo fa demee aw nit nga fa woo xam ne ngay jaamu yàlla seen borom nga jaamu yàlla ànd ak ñoom tabul dellusiwaat ci suuf si nga nekkoon di jaxasoog nit ñu baaxuñu. kookee ba mu demee ba ca digg yoon wa faatu daf kaa dikkal malaayika yi nga xam ne ñooy malaayikatu rahma ak malaayikatul azab di xëccoo jëmu jooji ana kan moo ci jël ak ruuxam. malaayikatu arrahma ne moom kat dafa ñëwoon ngir tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. malaayikatul azab ne déedéet moom mës ta jëfal yàlla dara lu baax kon nag ñun ñoo koy féetewoo. ba malaaka dikkal leen ci melaw doomu aadama na leen te ngeen ko natt diggante bi mu bàyyi ko ak fi mu jëm. yàlla dogal bañ ko nattee mu gën a jege fa nga xam ne fa la jëmoon doon fa sàkku ji ak mbaax yàlla suñu borom tabaraka wa taala defal jëmm joojee mu nekk koo xam ne ku texe la ko waral mooy ñu baax ñooñee mu fas yéene woon a àndal ñu baax ñooñee nga xam ne ñoom la fas yéene woon a jaxasool. kon àndandoo yu baax mbokki jullit yi am na solo lool. ana lan moo gën a lor bàyyi taxub yonente bi alayhi salaatu wasalaam bii ñuy wax Abu Talib nga xam ne wet gu nekk défendre na fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam bakkanam alalam daram fekkewu ko ngir lan défendre yonente bi alayhi salaatu wasalaam sonn lool ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. keroog ba mu toogee ba toll ci waxtu faatu lan moo dox digganteem ak kàddu goo xam ne bu ko waxoon rek daal di mën a texe dugg aljanna du dara lu may ay àndandoo yu baaxul. Abu Jahlin mi ngi ci wetam Abdullah ibn Umayyah mi ngi ci wetam saa bu ko ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal baatub laa ilaha illa allah man maa lay seede ba ëllëgee fa yàlla. Abu Jahlin ak Abdullah ibn Umayyah ndax ne ko ndax da ngay wan ginnaaw diine yi Abdul Muttalib deñul yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nga gaaral loolu ñoom it ñu koy wax loolu ba mujj mu tànn faatu ci diine yi Abdul Muttalib. loola jural ko lal wala iyaas billah ak ñàkk a texe. loola mooy lan mooy àndandoo boo xam ne baaxul lii lay jural nit ki. alayhi salaatu wasalaam Ibrahim keroog ba nga xamee ne baayam wax dëgg yàlla jéggalul na ko wala boog li ma bëgg a wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi nga xamee ne Abdul Muttalib génn na àdduna ci anam googi teewul loola daf ko metti lool ba tax mu ne danaa ko jéggalul yàlla li feegi yàlla aayewu ma ko. borom bi subhanahu wa taala na ko déedéet maa kaana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. kon wal iyaasu billah yonente bi yéene woon na ko lool ak texe waaye gis nga rek fa mujj ngir lan ay àndandoo yoo xam ne baaxut. mbokki jullit yi àndandoo bu baaxut xaw tuuti mu alak jëmm joo xam ne ma nga biir aljanna. suñ borom subhanahu wa taala day nettali waa aljanna bi ñuy waxtaan am benn waay bu ne man day amoon naa àndandoo boo xamee ne suñ masaan taxaw danaan ma ndax yow da ngay dëggal ne bu ëllëgee bu ñu faatoo ba doon ay yax yu rab ndax danañ ñu dekkil fay ñu. nga xam ne bi jëmm jooju waxee loolu daan ne waaye yéen waa aljanna waaye yéen te ñoo ñëw ñu ànd xool waa jooju ba xam
nee na bi mu yëree rek gis ko mu nekk ci digg sawara wal iyaasu billah mu daan na wal iyaasu bi mu daan na tallaahi in kitta la turdiini yow day xaw tuuti nga alag ma walaw laa nicmatu rabbi la kuntu min al muxdarin su fekkoonte ne du xéewalug yàlla rek kon ma mujj bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa sawara kon àndandoo boo xam ne bu baax la lu am solo la waaye àndandoo boo xam ne dafa yées lim lay woo li la ci xëcc ngay góorgóorlu tamit bañ ko jaa fekk lu am solo la lool ndax jëmm jooji kat texe na waaye xaw tuuti rek jëmm jooji daal di koy alag bokki jullit yi am ndox sax bu dëkkeeg li nga xam ne moom mooy médd ma day mujj yàqu kon nag naka la doomu aadama ak doomu aadama yoo xam ne baaxuñu bu fekkente ne nit ki daa baaxut buy jaxasoog moom lu yàgg-yàgg da koy wàlli jikkoom yooyu bunt bi moo tax borom bi subhanahu wa taala di ñu woo ci ñuy ànd ak nit ñu baax ñi ñuy jaxasoog ñoom di leen jege borom bi nee na yaa ayuha alladina amanu taqullah wa kunu maa saadiqin yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla ragal leen yàlla te nekk ak ñi nga xam ne dañoo dëgg waxuñu sax di ànd ak ñoom noonu rek waaye bu leen teqalikoog ñoom lay tekki bu leen teqalikoog nit ñu baax ñi borom bi subhanahu wa taala wax na ko yonente bi alayhi salatu wasalaam wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal asi lu ñu ñàkk-ñàkk na ngay muñ toog ak ñoom di jaxasoo ak ñoom wala taadu aynaaka anhum sa bët bu mu leen jéggi di dem ci yéefar yi turidu zinata alxayaati dunya wala tuti man agfalna qalbahu an dikrina wattabaa hawa wa kaana amruhu furuta borom bi subhanahu wa taala aaya nañu ñuy toog ak ñoo xam ne dañoo yées baaxuñu borom bi nee na bokk na ci li ñu wàcc ci alquranul karim mooy waxtu woo xam ne dégg nañ ñoo xam ne dañuy weddi aaya yàlla yi di ko ñaawal di ko yëjj buñ toog ak ñoom fala taqudu maahum xatta yaxuudu fi xadisin gayri buñ ko deful rek dañuy mel ne ñoom innakum idan misluhum borom bi subhanahu wa taala wax na yonente bi alayhi salatu wasalaam fa arid an man tawalla an dikrina wanal ginnaaw ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw sama alquran ji kon yonente bi alayhi salatu wasalaam buñ ko koy aaye ak ni mu toll ci ngëm yàlla rawatina koo xam ne bokk na yonente bi alayhi salatu wasalaam mbokki jullit yi bu lee lépp leeree ci nit ki ana kan la war a àndal mooy ki ñu wax léegi rek koo xam ne soo demee ci moom da nga fekk lixlaas da nga fa fekk ak dëggu da nga fa fekk ragal yàlla yaa ayuha allazina amanu taqullah wa kunu maa saadiqin yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na yow jullit bi bul ànd ak kul koo xam dafa ngëm yàlla saw ñam sax ku dul ku ragal yàlla bu mu ko lekk bi maanaa bul jaxasoo koo xam ne ragalul borom bi subhanahu wa taala Bilal ibnu Saad doon na wax ne mbokk moo xam ne saa boo dajeeg moom mu fàttali la sab cër ci yàlla moo gën mbokk moo xam ne saa boo dajeeg moom mu tegal la xaalis tegal la diinaar ci saw tinq te du la fàttali yàlla kon lii day wone solo soo xam ne ànd ak mbokk ànd ak ay xarit yoo xam ne ñu baax la ñuy doon am na ay meññet lool nag àndandoo bu baax waxtu woo xam ne yaa ngi toog ak nit ñu baax ñi li muy tekk mooy yow sa jëmmi bopp nit ku baax nga yow sa jëmmi bopp nit ku baax nga ndax lan al mar'u ala diini xalilihi la ñu yonente bi wax nit ku nekk dañ koy natt ci diinay xaritam rek bi maanaa ci melokaanam ci ay jikkoom yu baax kon nag fal yanzur ahadukum man yuxaalil kenn ku nekk na xool ki muy xaritool kan la as-saahibu mir'atun tadullu alayk àndandoo moom ab seetu dong la li nekk ci yow rek la lay mooy nekk ci li nekk ci moom rek mooy nekk ci yow kon nag bokk na ci ay mandargaam wala bokk ay njariñam mooy day tax ñu ne yow mii kat nit ku baax nga maanaam da ngay nekk nit koo xam ne ku baax a baax nga baax ndax ki nga àndal moom nu mu mel rek noonu lay mel Sufyaan ibnu Uyayna rahimahullah da daan wax ne nit ku nekk kam àndal na mel lay mel daan na xool leen Firawna ku mu àndaloon Haaman ku ci gën a yées xool leen Alxajjaaj ibnu Yuusufa Yazid ibnu Abi Muslim la àndaloon kooku tamit boroomu ay la woon moo yéesoon sax Xajjaaj daal di wax ne waaye xool leen Suleymaan ibnu Abdul Malik Suleymaan ibnu Abdul Malik buur la woon bu baax lool li ko indil baaxam nga mooy dafa àndoon ku ñuy wax Raja ibnu Haywa fa qawwamahu wa saddadahu nee na Raja mii daal di koy orienté jubbanti ko waaye itam teg ko ci yoon woo xam ne bu baax la ba Raja ibnu Haywa bi Suleymaan di bëgg a génn àdduna daf na ko joxal xilaafa gi Omar ibnu Abdul Aziz mu yëkkati xilaafa gi jox ko Omar ibnu Abdul Aziz Omar ibnu Abdul Aziz ànd ak moom ñoom ñaar ñu nekk ay nit ñu baax mbaax tasaaroo ci àdduna bi keroog bi Umar ibn Abdul Aziz génnee àdduna Raja ibnu Haywa daf na du ma àndateeg benn buur kooku li ko mayoon buur yooyu mooy dañoo daje woon ak jëmm ju baax muy Raja moom kon bokk na ci màndarga yi àndandoo yu baax mooy yow sa jëmmi bopp da ngay baax waaye àndandoo bu baax it bokk na ci ay njariñam mooy yaxussuka ala amalil birr daf lay soññi ci jëf yu baax
da lay fàttali ngay rafetal jëme sa ñaari wayjur, da lay fàttali ngay jokk sag meen, da lay fàttali ngay rafetal jëme ci fuqaraa yi, da lay fàttali ngay jëmbat jikko yu baax ci sa bopp ak yeneen yu bokkut ak yooyu. àndandoo bu baax mbokki jullit yi daf lay fegal ay moy yàlla, da lay dimbale ba nga futteeku ci lépp loo xam ne ay caay-caay la, waaye summeeku ci ay moy yàlla, wan ginnaaw lépp loo xam ne ay caaxaan la, waaye rawatina nag di jëw jullit ñi góor ñi ak jigéen. ndax lan? ndax faaw nga sàmmonteeg worma ji nga xam ne moom la am moom nit ku baax jooji, faaw nga jox ko cër ba yooyu yëpp duñ la ci gis. àndandoo bu baax boobu yubassiruka bi uyubik, sa ayib bopp ci boppam la lay won. pour lan? pour nga mën koo réparer. al muminu mir'atul mumin, loolu rek la lay jàngal maanaam. àndandoo bu baax mbokki jullit yi am na solo lool, ndax dalay wattu ci boo ko wanee ginnaaw. du siiwal mukk say secret, du xotti say worma, waaye dalay défendre ci waxtu woo xam da nga koy aajowoo lool ku la défendre. àndandoo bu baax loolu lay jariñ. àndandoo bu baax loolu lay jariñ. mbokki jullit yi lii mooy solos wut jëmm joo xam ne ku baax la, ngay ànd ak moom di jaxasoog moom te wan ginnaaw ñi nga xam ne dañoo nekk ay nit ñu yées. ndax lan? as-saaxibu saaxib, nit ku mu àndal nam mel rek lay daal di mel. asalullah mawla alkarim azza wa jalla an yuwaffiqani wa iyyakum li julasaai alxayr alladina yaxuzuna bi aydina ila alsaxaadati addunyawiya wal uxrawiya, wa an yarzuqana ficla alxayrati wa tarka almunkarat, wa an yajcalana mafatixa lilxayri wa magaaliqa lilchar, wa an yajmacana jamican fi mustaqarri rahmatihi. amin ya rabbal alamin. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.